ñëpp ñu daal di daje ci péncum dëkk boobee di kër Abdou Bouri góor ak jigéen ñoom ñëpp bàyyi nañu xel bu baax ci njeexital yu doy waar yi bawoo ci yenn feebar yi lee di madame Diédhiou di point focal nutrition ci hôpital bu Nioro. son doom yi c'est pour aar leen si feebar yi comme sëkkët bu tar bi njàmbataan ngas tétanos hémophilus bokk na ci ak rotavirus pour xale yi biir bu daw bi naam ngas ak njàmbataan sonaloon na nit ñi da doon rey rek boo gisee mu jóge fi ñàkk yi ñoo ko fi dindi. rax si dolli fa am ay capsules yu xonk ñu leen di jox wala yu bleu ñuy toqal xale bi day may wér gu yaram day leeral tamit gis-gis xale bi vitamine A boobu xale yaa ngi ko war a commencé di ko jël bu ñu amee juróom benn weer bu demee ba am fukki weer ak ñaar bu xonk lay doon mais day ànd ak garabu saan da nga war a dem ci hôpital bu la gën a jege ñu jox la vitamine A boobu te doo fay dara. ci ndaje moomi jëmee ci yeete ak sàlloo ak li nga xamante ni moom la ñuy wax allaitement maternel exclusif maanaam nampal ab wen kase ci diirum juróom benn weer nekkoon na itam ponk bu ñu doon waxtaanee. ba bu muy am juróom benn weer sage-femme yi dañ leen koy wax sax bul jox xale bi mu lekk bu ko jox mu naan parce que li muy soxla yëpp mu ngi ci ween bi soo xoolee ween ndox kese la li ngay jox xale bi noonu mu lekk pour mu am doole jox ko sa bopp yow nga lekk xale bi di ko jëlee ci yow parce que diggante nampal période bu cruciale la si dundu jigéen ndax foo jigéen duy nampal bu lekkee lu baax rek vraiment am nañ yaakaar ne dina am doom joo xam ne du xiibon. ndaje moomee amaloon nañ ci itam ab togg yu sell yu baax lool ci wér gu yaramu xale yi nga xamante ni seenu at mi ngi tàmbali mi ngi ci 0 ba juróomi at.